tay nak lima len indil day dem rek ci li ñuy wowe tuberculose pulmonaire ñen ñi diko wowe ci wolof sekkat su tarsi wala sekkat su bonsi voilà donc lolu aussi dina ci sawara ñew ñu gën ci yaatal ndax ku deg tuberculose sa xel dina dal di dem ci fièvre bu metti suñu né nak metti ndax fièvre la comme yenen fièvre yi waye nak dafa am particularité liñu mëna wax ci tuberculose donc dafa don fièvre bo xamné nak likoy indi moy basi de coq ah d'accord ama dañu dañu tamone bu ñëk ku découvrir lén rek waaw mom lay ñu tuddé dëgg la voilà lolo indi nak basi bi ñu tuddé ko coq basi de coq ok mom mom moy joxé li nga xamné mom moy tuberculose manam fièvre sekhersu tarsi donc li nga xamné nak mom moy mandarga bi képp ko xamné day sekkat sekkat so xamné day ya dafa yag plus de 15 jours lañ wax lu upp fukki fan ak jurom ah sekkat ci dafa am délai dafa am délai lu upp fukki fan ak jurom so koy sekkat sa yaram di tang do nelaw goudi ngay jeex mën nañu ndort ndax ndort lañ mëna wax mën nañu ndort né dafa am tuberculose mais lolou doyul faw mu dem fi nga xamné mom moy keur docteur biko gëna jëgé muy poste de santé muy case de santé muy hôpital muy itam centre de santé na dem xol su démé dina fa fekk kafané légui nak koku dina ko recevoir mu waxtaan ak mom dina ko bindal keuyit itam bo xamné da koy yobbu ci laboratoire ndax batay liñu wax yépp doyagul mais faw mu dem ba ci laboratoire mom moy firndel né dafa am fièvre tuberculose manam sekkat su tarsi su nekké nonu nak li nga xamné mom mo koy indi wax nañ ko li nga xamné aussi non lay transmettre mën nañ ko wax ndax wax nañ sank né soy sekkat xam nga sekkat day indi day and ak ay lor manam ay gouttelette yo xamné soy sekkat toufli ci sew yoyu day genn donc yoyu nak su nekké né lu upp 1 mètre soy sekkat muy dal ci ki nga jakar lol mën nga ko ko wal mën nga ko wal donc day walé day walé fièvre buy walé la su nekké né aussi di nga dëkk ak sa njabot yow yaangi haxandiku di toufli fu né microbe bi donc mën na nekk ci souf ci su ngelewé day naw tang ci fenen ak fenen ba ñeneen am ci deug la wala mu nekk ko xamni dafa fièvre paré nekk ci nek bo xamni ña fay teud dafa bëri promiscuité bi waaw walante bi mën na fa gaawé voilà donc nga xamni nak daf ko am dañ ci ñëwaat na nga xamni non la wara mëna def ginaaw bi nga xamni dem na kër docteur ba ñu saytu ko xol ko ci laboratoire ba xamni dafa am doomu jangoro bi nan la wara mëna def ba fagu ci ña nga xamni ñom la dekkal mu arale len également donc nay tak li nga xamni mom moy masque ndax da fay am solo masque bi dina tax nit ki mucc ci bopam muccal bop musal bopam waye ñi ko jégué ak ñu mu dekkal fofu aussi dina am solo ndax dinañ ko jox traitement traitement bi nak nenañ 6 mois la amna traitement li amna traitement ta nak buñu fatiné tuberculose day fi wër fièvre bu wër la day wër li day wër c'est une maladie bo xamné day wër dañ koy faj ba mu wër donc ci diru 6 mois yoyu soko fajo top traitement bi niñ la ko waxé mën nga wër nu mu gëna gaawé ci 6 mois yoyu donc ci 6 mois yoyu dafa am li nga xamné mom lañ la laaj donc ci 6 mois yoyu so démé ba ñu xamné yow am nga doomu jangoro bi mën na am médecin top la di suivre la manam traitement bi mën na am aussi infirmier bi wala assistant bi suivre la ci traitement bi so bëggé aussi acteur communautaire bi muy badjane gox bi wala itam relais communautaire mën na la suivre mais loolu yépp ci waxtaan lay démé légui nak ci ñaari wéru ñëk yi lolu ci lay am ñu lay ngay dem ñu lay jox say garab ba ñaari wër nga demat laboratoire ñu xolaat xol fa la tollu fu mu tollu légui nga delu wat ñu lay joxat say garab ba 5e mois bi ci ngay dematé aussi
ñu xolaat ba xam fi bébar bu tollu légui nak ci juroom bénéel wër wi di nga déllu wat donc ñetti yoon ngay dem pour xolaat defat contrôle ci laboratoire légui nak juroom bénéel wër wi falay jexé ñu xamné nak yow tuberculose wa faaw mu dem mo gëna woor ñu xamné fièvre bi deñ na ci yow mais fofu dafa am jafé jafé yo xamni acteur communautaire yi wala ñi nga xamni ñoy wa keur docteur dañ koy jankontel mom li ñuy wowe les perdus de vue par exemple dina am ko xamni ñew na faju si waw stigmatisation body ak beddi bi ndax mu daw dootuñ xam fan la né waw deug mais ñom ñu outal ko stratégie ku ñew ñu xam tel quartier ban gox nga joggé ñu enregistrer bindali ci numéro téléphone soko defé so démé nam badjanu gox bo xamné wala relais communautaire bo xamné ci même quartier bi ngeen dëkk dañ leen di mettre en rapport soko défé mom lay suivre so waré voyager également da ngay dem né len man demay voyager ñu joxta say garab nga yobale wala itam ñu né la so démé ba dëkk bobu su amé poste de santé wala dispensaire ak lu mu mëna doon nga dem fofu ñu bind la kay jox la so démé présenter ko ñu jox la say garab nga continuer fofu sa traitement ndax soko deful aussi day indi li ñuy woy tuberculose bu derkis day derkis manam ki nga xamné top traitement bu normal bi so jëlé tay garab suba do jël wala so jëlé wala ngay jilat yalla xam tuberculose mo gëna graw ta koko wal bu derkis bi nga koy wal mom nga koy wal bobu nak mën na dem ba at traitement mën na dem ba at mom moy gëna metti fat motax fofu aussi da ngay dégg tout le temps wa keur docteur muy les acteurs communautaires ñi ñax population ñu gëna gurgurlu ba liñ leen di wax ci fajj mi ak traitement bi ñu def ko ndax buñu faté ni ginaaw buñu waxé ni day wër aussi c'est gratuit le traitement est gratuit le traitement est manam ken fayul mais suñu né nak ken fayul ça ne veut pas dire que garab gi dañ koy mayé nonou mais amna kuy fay ci ginaaw moy kan moy état et ses partenaires état ci bopam moy jël lolu en charge parce que suñ ko doon def voilà suñ ko doon def tay patient bi dina son ndax ça coûte des millions donc état moko meuna fay and ci ay partenaire donc motax aussi ñu leen di ñaax tout temps ñu dem jëli seen garab protéger wu ba dootuñ ko meuna wal kenn parce dem nañ ba bëgg aussi fi bala 2035 tuberculose jeex ci aduna mu jeex tak donc nañu xamné aussi fièvre la ni yenen fièvre yi buñu ragal ku mu dal demal nga faju ci donc sénégal amna ay cas tuberculose bi amna batay ñom so démé ker docteur duñ la bëgg jox chiffre mais dañ lay né xamal né amna ci batay desna batay dina ñew ci yenen rubrique tuberculose et femme enceinte OK voilà yoy dinañ ci ñew dinañ ci gëna yaatal bu baax tuberculose ak xalé yi ndax yoy yep day am xalé yo xam day ñu am tuberculose ta dañ koy némé ko likoy waral yomb di waral moy yaay ji nga xamni wala papa ji wala mag ji nga xamni amna ko dem ci kër ga ta du jël ay précautions su ko defé rek day de koy walé wa ta lolu aussi don na lo xamni war nañ ko gëna moytu donc laboratoire yi nekk fi au niveau de Mbour également bu ñuy def diagnostic bi donc amna centre de santé bu Tefes amna fa amna également laboratoire municipal bi mo ngi fi amna aussi au niveau du CEDEPS laboratoire bu CEDEPS kon kep ko xamne aussi bëgg nga def diagnostic bi so fa démé inshallah dinañ la ko defal ta do fay dara itam voilà donc madame Goudiaby lolou lañ ñëni ñëlon tay amna solo merci avant tout la santé c'est quelque chose de primordial et c'est la seule richesse qu'on a et c'est le principal santé moy lepp donc nit ki na baña ragal hôpital man d'accorduma ci ko ragal hôpital comme da nga ni sekhat bi 15 jours lay def bo sekhati une semaine rek war nga dem xol sekhat bi sax warul xaar une semaine mais di nga nan di la nan lo ay garab fi ngay jël ay garab yo xamantene worul la ne garab yoy meun na la fajj donc bu defé 15 jours demal seti docteur demal hôpital ñom bo defé analyse comme niñ ko waxé man amone na ben xarit bu musa am tuberculose mais ñun ñep lañu bon à l'hôpital fan defal ñu effectivement wa ñun ñep lañu demone piqûre jël cogne bi pomper ko lolu yag na
mais légui amnañ ay yeneen moyens yo xamantene buñ lañ ci fajj nit ñi sans aucun problème defal len ay ki ay prévention yo xamantene tuberculose bi du len cieké du len laal mais nak ku ci am fièvre bu mel nonu sekhit 15 jours wala une semaine va voir le médecin demal séti docteur mu wax la li ak li ak li mo ci am donc santé mom ken warul foyé ak mom santé ken warul jouer ak mom donc jajeufal la bu baakha baax jamilullah